raka reetaanaka bu leen bàyyi bu ngeen bàyyee on va se nuyu continuer leen ba génn guerre bi sax mooy jaar bu mooy guerre bi warul la jeex de saytaane yi naan na guerre bi jeex guerre bi warul la jeex de saytaane yi naan na guerre bi jeex ak di ci waslu ak bu guerre bi mës a jeex Europe dafa métti te ñun dañoo ànd ak stress liggéey bi dafa métti te ñun seen guerre gi ñaari góor yi Gambien bi ak Sénégal bi seen xeex bi ñuy xeex moo ñu soulagé ci lu bari bu kenn bàyyi ku njëkk a bàyyi dangaa tàppe dangaa ragal yow Adamo Sénégalais yëpp ñu ngi sa ginnaaw yow kenn dëkk Gambie defe naa ne Gambien yëpp ñu ngi sa ginnaaw donc xeex bi bu mu am arrêté te ka gën a saytaane gën a bari histoire dugg si ni ci histoire bi muy awet si te xaw ma borom fee bu leen bàyyi nag guerre bi sax mondial ñun lii la ñu wax ku njëkk a bàyyi dangaa ragal te man Sénégalais xamewuma ko ci tàppet xamewuma ko ci ragal man na xeexu jigéen ak jigéen daf may metti waaye xeexu góor ak góor ala accu avancé leen da gën ca kanam ñun bu kenn bàyyi man heure bu ma amee pause maa ngi ci ginnaaw di commentaire aka reetaan aka bu leen bàyyi bu ngeen bàyyee on va se nuyu continuer leen ba génn guerre bi sax mooy jaar bu mooy